man bokk Mina Beauté xaaral ma bloqué la rek nga dem aw ma sa jot merci j'ai pas ton temps jaajëf man j'ai pas de problème man aw ma problème man ku ma bëgg te seetaan rek bul ma seetaan mais boo ne Kaliphone da nga ñàkk fayda rek ma bloqué la nga dem parce que ku ñàkk fayda waroo ko seetaan ba di commentaire sincèrement parler dañu wante dëgg quoi bind na Mina Beauté xëy na si jéegi la bokk jéegu apprenti jéegi wala coxeuru jéegi man nekk ma si yooyu man duma gàddul Mame Ndiaye Savon sac duma gàddul Eva Séduction sac duma gàddul Mamy Cobra sac duma gàddul ñoom ñëpp amul ku ma si mës a toog fii di ko maral ginnaaw ñoom ñëpp suñuy jigéen la xasuma si kenn nit ku def naka sudul noonu mën nañu ñëw defaraat la ne la lii nga def da nga juum ñu pare si duñu acharné wu si nit Mame Ndiaye Savon xam na loolu bu ma yëkkatoon sama téléphone léegi woo ko day jël bu ko Kaliphone tafe fii daf koy ne Mame Ndiaye li nga def juumte la ma pare si man duma taf fii Mame Ndiaye di ko saaga wala di ko xas nekkuma si yooyu man duma acharné wu si nit je suis pas dans ça mais dëgg bu jotee te ñu nekk si réseaux sociaux yi dañuy ñëw wax si suñu grain de sel sénégalais yi wax si on passe suba bu ma ñëwee du ma waxatee wax Eva Séduction damay dem nekkuma si yooyu nekkuma si ay détails man bokkuma si góor yi di woo Mame Ndiaye ne ko bul wax ak bébé Eva wala Mame Ndiaye bul wax ak bébé Séduction wala bébé Séduction bul wax ak Mamy Cobra amul kuy génnee audio si ñoom ñëpp wala ne Kali wax na ma li nekkuma si yooyu ñoom ñëpp dama bëgg yàlla defal leen jàmm yàlla defal leen salaam ñu liggéey ñu am seen teranga dimbali yeneen doomu Sénégal ci loolu laa nekk mais dañoo gis dara faaw ñu étudier dara bi ñu gis li ñu gis dañ koy étudier ñu wax ci sunu xalaat parce que ci réseau lañ nekk Mame Ndiaye day gis dara wax ci xalaatam keneen gis dara wax ci xalaatam Kaliphone it bu gisee day wax xalaatam ku mu arrangé wul bul commentaire je te bloque man duma la mit man je mit pas loolu xam nañ ko ci man je te bloque nga dem poubelle après suba nga ñëw Kaliphone lu mu kaa xanaa nga dem seet ko YouTube waaw te ñu xam nañu kaa yi baax yi fii la fii lay layamee fii lay ngoñomee waaw fii lay leere bañ bëgg léegi dama dégg bébé Eva dafa dem place su Mame Ndiaye Savon ñu toog kaf reetaan loolu gisuma si problème wax dëgg fa yàlla parce que bu dee bébé Eva day liggéey ak Eva Séduction mu dem place su Mame Ndiaye añ foofu lekk fa fanaan fa loolu du problème parce que ñun ñëpp ay sénégalais lañ te nit ñi dañu war di yéeneente jàmm dañu waroon tey Mame Ndiaye Savon jékki-jékki di dem place su Eva Séduction semaine prochaine Eva Séduction di seet si Mame Ndiaye parfois Mamy Cobra seet si Mame Ndiaye parfois Mame Ndiaye seet si loolooy Sénégal mais yenn naafeq yi yenn saytaane yi ñooy dugg seen biir jaxase leen bu lox ak kii bu lox ak kii bu lox ak kee te fii koo fi waxul loolu mu téye boppam kenn moomul kenn mais dafa rafetoon tey ñoom ñu nekk jéeg ndaw ñi di def référence si ñoom naan gis ngeen Mame Ndiaye nu mu neexook Eva Séduction gis ngeen Eva nu mu neexook Mamy Cobra gis ngeen Mamy Cobra nu mu neexook keneen day doon lu nice booy di si roy parce que c'est le Sénégal quoi ñu liggéey seen liggéey bu nit di jënd diw si maam amu ko mu yebal ko si Eva bu nit di jënd si Eva amul boobu mu yebal ko si maam ainsi de suite noonu la waroon demee gars yi di si am seen xaalis di si am jàmm di employé ay nit mais ma ñëwaat si problème bi ma constaté mooy dama dégg bébé Eva kii lay defaral publicité di Eva Séduction mu koy fay xaalis boo demee si compte TikTok bébé Eva doo fa gis bébé Eva ne Mame Ndiaye Savon diwo mi baax na doo ko gis bu ma juumul nag mais dem naa xooli compte bébé Eva damay gis mu ne mes amours diw yee ngi nii Eva Séduction moo ko yor mooy jaay lu baax loolu laa gis yàlla dëgg la bëgg yàlla dëgg la bëgg de loolu laa gis parce que au retour bébé Eva daf siy gagné xaalis
ñu doxee bébé Eva di def faral publicité Eva séduction business bi di dox ñoom ñëpp ñu si gis seen bopp nee naa la encore bébé Eva jóge ca këram dem kër Mame Ndiaye ndogu fa wala reeree fa wala fanaan fa loolu gisuma si problème Mame Ndiaye Savon toog ak bébé Eva kott ko ñu def vidéo ñu bég loolu gisuma si problème parce que jàmm dafa gën lépp parce que ku dul mer doo nit waaye kuy jàpp mer tamit doo nit bu dee Mame Ndiaye Savon ak bébé Eva dañoo jote woon seen jote ba waroon na dàq depuis bu yàgg parce que dañoo ne képp ku dul mer doo nit boo gis day mer mais tamit képp koo xam ne day jàpp mer doo nit boo meree après da ngay bàyyi nit koo gis day mer mais boo meree benn fan ñaari fan nga bàyyi mer bi yéen ñëpp nga nekk si jàmm loolu mooy nite doo mere nit ki rek pendant 5 ans loolu yëfu nit mais le problème se situe bébé Eva bu ma juumul Mame Ndiaye Savon dafa am kàddu gu mu wax mooy lan bébé Eva samay diw lay diwoo bébé Eva samay diw lay diwoo loolu Mame Ndiaye day def sa promotion dafa am fulla de day def promotion est-ce que bébé Eva diwu Mame Ndiaye Savon lay diwoo xawma si dara xamoo si dara mais Mame Ndiaye am na droit pour pëtëxal day def promotion bi mais bébé Eva moo waroon nite daal di génnee audio wala def vidéo parce que nag kóllëre dafa baax parce que kuy fay bébé Eva du Mame Ndiaye Savon c'est pas Mame Ndiaye Savon qui paye bébé Eva c'est Eva séduction qui paye bébé Eva ba bébé Eva mën si jënd body ba mu ñëwee si TikTok nit ñi mën ko xool donc Mame Ndiaye Savon bu pataxalee wax daa di ne bébé Eva de samay diw lay diwoo bébé Eva moo war a dëggal wala weddi mu def yëfu nit mën na toog def vidéo ne Mame Ndiaye sama mag nga sama tante nga sama bàjjan nga sama yaay nga sama xarit nga awma problème ak yow je t'aime bien mais nag pour dire vrai nag man diw Eva séduction laa si wóolu mooy dëgg wala bu dee bébé Eva day diwu Mame Ndiaye Savon kon warul di jël ay publicité Eva séduction di ko pousse nit ñi parce que bu toogee nit ñi ne mes amours diw yee ngi nii fekk yow diwu kooku loolu du lu baax yaa ngi naxe c'est pas bien yaa ngi lekk lu baaxul sax parce que nit ñi tamit nañu wante dëgg tamit yàlla dëgg la bëgg je ne suis pas là pour Eva séduction ou Mame Ndiaye Savon ou d'autres dañ fi nekkal dëgg nit da ngay gore c'est vrai du bébé Eva moo wax ne que ay diw Mame Ndiaye Savon lay diwoo bébé Eva wax ko mais Mame Ndiaye moo bëgg def sa promotion ak peut-être pour naqaral xëy na Eva séduction je sais pas affaire de jigéen mais bébé Eva moo waroon gore xool ne que lu mu dee Eva séduction mu ngi koy jox te ki lay jox nag wax dëgg fa yàlla nag bu dëgg ñëwee kooku ngay faral nag waaw dëgg rek donc bébé Eva moo war a def audio wala def vidéo daal di ne sénégalais pour dire vrai man Mame Ndiaye Savon sama grande sœur la sama xarit la sama mag la xuloo woon naa moom juboo nañu ñëpp dañuy ànd si juboo bi parce que jàmm moo gën ay ku ne bu ñu juboo naa fekk nga na ñëpp juboo na ñëpp bokk ndey baay looluy dëgg papa ba muy daanu waruloon daanu ci biir seen kiwu yaay dafa waroon daanu si matelas bi pour éviter ñoom ñu jutu genre bisu yi billahi yàlla xam na ko am na ñoo xam ne boo demee bay daanu bul daanu ci biir daanu ci wet bi ci matelas bi pour éviter ñu doomi mel nii parce que bëgguñu jàmm bëgguñu salaam mooy ñii di ubbi seen compte boo xoolee seen bopp yi ñu ngi karaasa weextal seen tuñ yi mu ngi mel ni boo maraîcher mais si TikTok bi la ñu nekk rek nekk naafiq yi saytaane yi borom faux compte yi koo gis faux compte tuñ ba mu ngi mel ni boo maraîcher bopp bee ngi karaas naafiq yi
nitu dëgg yi duñ def faux compte dañuy dugal seen compte dugal seen photo woon nu ñu mel woon nekk dañoo cool nice good fine mais billahi faux compte kat bu si publier photo ngeen ne subhanallah kon kii yow la lu leer yéen tamit danoo xam affaire yi faux compte depuis réseaux sociaux depuis Facebook di nga ne kii yow la yow yaa làqatu si ginnaaw compte bi yaa yey làqatu si ginnaaw compte bi yow da ngay toog fi di xas nit ñi di wax nit ñi kii ndeke yaa ngi mel ni buuj billahi am na ñu si mel ni ngañama nañu affiché seen photo duñ ko affiché ba yow mal xiyam billahi ba yow mal xiyam duñ ko affiché parce que nit boo dëggoo doo def faux compte ñii dëggu nekk si TikTok bi xam nañ leen dañoo dugal seen photo yaay seen doom seen papa seen bàjjan ay nit lañu mais yaa ngi làqatu rek parce que dëgguwoo naa fekk saytaane looy làqatu ku lay dóor ku lay rey kan lañ fi lekk gum si TikTok bi pourquoi cacher derrière des faux comptes pour insulter les gens pour xas nit pour wax leen mais dëggalal sa bopp waneel sa bopp benn Kaliphone de mu ngi nii ba yëwmal xiyaam ko gis ne kali ngi nii mais kañe yi dañuy làqatu si ginnaaw créer compte rek bu ñuy nelaw dañuy banku ndax seen mbàjju sax guddul dañuy banku billahi on continue c'est dans la joie et la bonne humeur après ma jël leen ngeen wax seen doon wax seen xalaat contrat bébé Eva et séduction c'est terminé joli cœur ko wax mais bu dee bébé Eva génnul leeral bu dee maay yoon kii nga xam ne mooy Eva séduction bu doon dama ko doon fay pour mu defaral ma vidéo dootuma ko fay ah man boog man dof bi waaw man la fu bu doon man génnul def audio wala mu def vidéo non dootuma la jox juróomi dërëm bul ma defaral ci publicité mu wuti keneen ah waaw fu laay jaay Dakar ci na dem ci Maam Ndiaye fay ko milliard man loolu duma ko lijjanti da lay wan ne dëgguwoo nit booy ànd ak nit da ngay ànd ak ku dëggu waaw da ngay ànd ak ku dëggu loolu la yàlla bëgg rien que la vérité buñ lay rey waxal dëgg c'est vrai même bu dee bébé Eva ak Eva séduction duñu ay xarit wala bokkuñ day bokkuñu bàyyi mais ñu ngi def publicité man tey Kaliphone ku ma jëloon di ma defal publicité di ma naan ban téléphone ngay wuyoo ngay jaay ay Samsung ma téye Samsung bi bu amee keneen naan Kaliphone de mu ngi defal kii Samsung ndeke Nokia la yor damay ñëw ne Sénégal yëpp Samsung bee ngi nii Samsung bee ngi nii yàlla dëgg la bëgg baa bi yéen ñit naan sama lunette yi Sénégal laa dëkk nit laa lunette yi nii la nii cool hein mais man maa am envie góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan di faj impuissance sexuelle la di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree mu nekk lu wóor 100% naturel la amul benn effet secondaire góor kattan daal ñëwati na nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni da lay faj ba nga wér góor kattan waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw boo xamante ni spécial boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw boobu moom dafa garaaw dafa mucc ayib boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax yaakaar naa kenn dootu ko présenté góor kattan daal la képp ku si bëgg rek na nga woote sur 78 018 17 94 78 018 17 94. waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxam siti nag dañ koy faj ba mu wéer traitement lay doon ñu faj ko ba mu wéer góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy bu baax.